Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Salam sama gars yi dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëggoon a woon nan la ñuy def ba gérer calendrier d'alimentation nag mooy lan par exemple calendrier d'alimentation mooy permettre par exemple nga ne heure bi ba heure bi wifi bi dafay fay wala heure bi jour bi ba jour bi wifi bi dafay répéteur bi dafay fay voilà parce que répéteur moom la ñuy gérer fii nii léegi comme ça da ngay mën a wax jour temps ak heure temps répéteur bi day fay léegi soo ko activer rek nga xam ne yow nekkutoo fii di débrancher ak di brancher voilà répéteur bi da nga ko koy gérer automatiquement léegi ñun dañuy connecté wu ci répéteur bi interface de configuration bi léegi fii nii ma dugal par exemple code d'activation bi voilà juum na voilà léegi ñu connecté ci interface de configuration bi léegi ñu ñëw fii ci réglage voilà léegi nga ñëw ci avancé alimentation et calendrier d'alimentation léegi nga def ajouter bon mën nga ajouter yu bëri léegi tey fekkee da ngaa bëgg par exemple 8 heures parce que peut-être 8 heures ngay xëy PM ba par exemple ba midi mën nga def ne par exemple heure bi wifi bi day fay léegi nag yan jour lay doon par exemple lundi mardi mercredi jeudi vendredi Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday léegi su boobaa soo paree rek da ngay def enregistrer léegi soo ko enregistrer chaque jour heure bi de 8 heures à midi lundi ba vendredi wifi bi day fay voilà léegi samedi nag ak dimanche waaw peut-être du xëyoo mën nga ko bàyyi nii nga xam ne su boobaa du fay léegi nag lii lan la lay permettre au lieu nga nekk chaque jour di dem wifi bi di ko fay répéteur bi di ko fay ak di ko taal lii moom mooy gérer boom heure bi su jotee rek automatiquement day fay 8 heures pile mu fay 8 heures midi 1 minute mu tàkkaat voilà nga xam ne yow doo gérer te dara moom mooy gérer la. waa kay jaa ngeen jëf sama gars yi ñu ngi yemale fii vidéo fekkee vidéo bi neex na leen ñaa ngi ñaan ngeen partager jaa ngeen jëf.